ñu ngi woon ak yow démb ci saaru anbiya saar bu ñuy tuddee saaru yonent yi ñu doxoon ak yow ba tolloon ci xaajalu saar wi tey ñu ngi war a commencé ci nisif bi ba jeexal saar wi incha allah commencé woon na démb di tudd histoire yonent yi nga xam ne moom la wax ci saar bi tey nag mu ngi njëkkee histoire yonent yàlla Ibrahim buur ne wala qad aatayna dëgg-dëgg dikkee woon nañ mooy joxoon nañ kan laa joxoon Ibrahima yonent yàlla Ibrahim joxoon naa ko rushdahu ak njubam mooy mu nekk koo xam ne ku jub la lépp lum la wax dëgg la lépp lum def dafa tegu ci dëgg te fekk boobu mu ngi nekk xale ndeysaan yàlla mu ne loolu man maa ko joxoon Ibrahim wala xad aatay naa dëgg-dëgg joxoon naa Ibrahim rushdahu njubam min qablu njëkk muy gént te ñun wakkul naa nekkoon nañ aalimiina di waay xam bihi ci moom bi maanaam xamoon nañ ne moom yelloo na pour ñu jox ko loolu iz qaala ba waxee li Ibrahim li abihi ñeel baayam wa qawmihi ak nitam ñu leen waaw yéen ma haadihi tamathil lan mooy xërëm yi allati ya nga xam ne antum yéen de aakifuuna waay sax ngeen di waay jaamu lahaa ñeel ko mu ne fàttalikul jàmbaaru Ibrahima ba mu waxee baayam parce que baayam moo doon seefu jaamakatu xërëm yi ñu ne moo doon yett xërëm yi mu ne ko waaw yéen baay yéen li ngeen topp di ko jaamu ni moom lan la xaalu baayam ne ko ñun de wajadnaa dañoo fekk abaana suñu baay aabidina ñu de waay jaamu laa ñeel ko ñun tamit ñu roy leen rek nag ñun loolu rek la ñu fekk de ñun daal jéemuñ ci xalaat sax nag jéemuñ ci seet dara dañoo fekk daal suñu baay di ko jaamu rek ñun tamit ñu ne ci wallaay ndeysaan qaala Ibrahima ne leen kon de yéen laqad kuntum dëgg-dëgg nekk ngeen antum yéen wa abaakum ak seen baay ya fii dalaalin ci réer goo xam ne mu bin gu bir la Ibrahima ne la kon de yow baay réer nga ndike waaye kon de seenit réer nañ gaa yi yaakaar ne Ibrahima day foo xaalu ñu ne ko jite naa mu ndax yow da ñoo dikkee bil xaq ci wax ji ngay dëgg wax ji ngay wax nii ndax dëgg la wala déet jite naa bil xaq fi qawlika hada ndax yow dëgg ngay wax ci sa wax ji am anta wala sax yow minal laa'ibin da ngay fo nii rek qaala Ibrahim ne leen dama ne bal li fi nekk rabbukum seen borom bi nga xam ne mooy ñu jaamu ko rabbu samawaati mooy borom asamaanu juróom-ñaar wal ardi ak suufu juróom-ñaar alladi ka nga xam ne fatarahunna moo leen bind mu ne daal yéen seen borom mooy ki nga xam ne moom asamaanu juróom-ñaar waaye moom suufu juróom-ñaar te moom moo leen bind wa ana man Ibrahim ala zalikum ci loolu ma leen wax mina shahidin maa ngi bokk ci nga xam ne dañuy seede ne man loolu laa gëm te mooy lii ngeen topp du nekkul yàlla waaye yàlla mooy kan mooy ki leen bind asamaan bind suuf kookoo di yàlla subhanahu wa taala ma leen watallaahi giñ ñaa ci yàlla ne la akiidanna dinaa mokkal mooy dinaa dammate asnaamakum seen xërëm ya baada an tuwallu mudbirin gannaaw ba ngeen wonee ginnaaw ñu ne fan la Ibrahim defee loolu mooy ñoom dañoo amoon benn feet bu mag boo xam ne dañ koy def chaque année feet bi nag dañuy rey ay gàtt yu bëree bëri togg ay ñam yu bëri dem tegal seen xërëm yi léegi nag buñ paree dem ca àll ba nag nekk seen feet ba pare ñëw lekk yiñ tegoon ci xërëm yi léegi ñu ne xërëm bi def na ci barke bu ko defee ñoom ñëpp ñu barkeelu ñu ne lekk
ba ñuy dem ca yoon ba Ibrahima ànd ak ñoom ba Ibrahima ànd ak ñoom ba yàgg Ibrahima daanu rek ne leen inni saqi man dama feebar gaa yi nañ dem mu ne man dama feebar gaa yi continuer dem ndeysaan bi gaa yi demee ba sori mu jox la mu ne hee bañ déggu ko mu ne yéen a ngi doon di dem de waaye tey incha allah seen xale yi du fekk dara dina mabbu yëpp léegi nag am nañu ko dégg waaye am nañu ko déggul ndeysaan ñu continuer dem Ibrahima daal di wuñeeku dugg ca néegu xërëm ya fekk xërëm bu nekk ñu ngi ko uufal benn bool mu ngi gàddu benn sémiñ bu ñëwee day fëgg xërëm bi nii ne ko ma ne ko lekkal taxaw di la xool lekk ko mu ne ko yow mënoo lekk rek mu dóor nga daanu mu dem ci keneen lekkal mu koy xool mu ne ko yow mënoo lekk mu ne ko déedéet rek mu fëgg mu daanu ba mu des benn xërëm mooy bu mag bi mu jël jaas ji mu jël sëriñ bi wékkal ko ne ko na bu gaa yi defee waxal ne yàggoor ñii yëpp gaa yi dem ci àll ba wuññeeku ñëw fekk seen xërëm yëpp nërmeelu ñu ne waaw lii nag ñu ne sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim ñun de ñu ngi doon dégg benn xale daa mel ni keroog li mu doon yuuxu dafa waxoon daal daana xërëm yi ñu ne dem leen indi Ibrahima waaye ci kanam ñëpp nag képp koo xam ne xam nga ko wala gisoon ko bi mu ko def nga wax ko ndax ñu mën koo rey Ibrahim ne ñu indi Ibrahim ñu ne Ibrahim yow yaa def lii suñu yàlla yi waaye gis nga kon liñ ciy déggee mooy yàlla ñàkk na solo yàlla yoo xam ne bi maanaam jaam yi ñoo ko jëlal paar waaye yàlla ji moom mënu dara yàlla yoo xam ne dañ ko fekkee di ko góor mi daanu ñu ne ko ndax yaa def lii suñu yàlla yi Ibrahima ne ponkal mii gàddu sémiñ bi kay xam ngeen ne moo ko def nag léegi laaj leen sax ñoom la yàlla yi laaj leen kan moo leen daane bu fekkee dañuy wax ñu dellu ci seen bopp daal di xalaat ci seen biir ñu yëg ne dëgg-dëgg ñun nag ñoo tooñ ndax ñun xërëm yi mën buñ la laaj tamit duñu wax ñu sëgg ba yàgg ñu sëgg ne ko Ibrahim yow yaa gën a tey ne xam nga ne yàlla yi mënuñoo wax kon noo ñu digalee ñu laaj yàlla yi Ibrahima ne kon yéen da ngeen di jaamu ku dul yàlla loo xam ne man leen a jëriñ dara te doon lor coom yéen a ñàkk ful la mooy uffin waaye li ngeen di jaam tamit noonu la ñàkkee fula nag waaye Ibrahima jàmbaar la de yëgal ni Ibrahima rek moo fa julit réew mi yëpp ay yéefar lañ réew mi yëpp yàlla yoo lañ gëm Ibrahima xale bu ndaw la mu ne leen yéen a ñàkk ful la ak li ngeen di jaamu xanaa yéen amu leen xel ñu ne kii nag xam nga nuñ koy def nañ ko lakk waaye bu ngeen koy lakk da ngeen di dimbali ko seen yàlla yi mooy da ngeen ñaan seen yàlla yi ngeen gi ñuy ñàkk fu la yàlla yoo xam ne goroñ leen bañ daanu léegi boo amee xel noo si dimbali ko ñu ne ni ñu war a def mooy nañ ko lakk ñëpp dëppoo ci ñu jàpp Ibrahima tëj ko ci benn néeg bañ mu daw léegi di xalaat ñu ne xam nga ñuy def dañuy tabax benn miir maanaam dañ koy gas ba mu xóot ci suuf pare ñu tabax ko mu génn mel ni genre foos tabax ko mu génn léegi ca kaw te yaatu léegi nag ñu digle waa gox bi yëpp ñu ne yàlla yi ñoo digle ne nañ lakk Ibrahima léegi nag ku ci indi mat rek am nga barke masalan tey comme tey bu ñu wootee jumaa ja yaa ngi koy gis kenn ku nekk daw ñëw kii indi 100 francs kii indi 500 indi téeméer di barkeelu dégg nga yow sax boo fa rombee laal ñaari pel dama doon barkeelu ñoom noonu lañ def ci matt Ibrahima da ngay gis kuy waaye dee sax di dénkaane ne suma alal na nga jël jënd matt ngir ma barkeelu ko ci lakk Ibrahima ba kii maanu yàlla ndeysaan gis jigéen joo xam ne dafa ëmb ba 10 mënta dem waaye jox doomam ne ko lii maa ko barkeeloo demal jël ma sarse matt nga yóbbu ma paa yeeg màgget ñi ñëpp
kenn ku nekk def ko mooy loo xam ne comme jaamu yàlla la kenn ku nekk di wut matt di yóbbu ngir barkeelu xanaa ngir xala ko ñoom ñëpp ñuy ut matt yóbbu ba foofa fees del ñu ne léegi nañ ko taal ñu taal ko une semaine matt mi jër-jëri rek tàng jër ñu ne nañ lakk Ibrahima waaye ñoom xamuñ ndax safara si dafa tàng ba ñoom ñi muñ koo jege te buñ taxawee fiñ taxaw duñ ko mën a sànni mu dem ñu ne kon waaw léegi nuñ war a def ba sànni Ibrahima seytaane daal di soppee ko benn jëm mu ñëw taxaw ñu ne carrément xamal leen nuñ ko war a def ñu ne mooy deen wut min janiq al min janiq moo leen tuddee mbaq xaw na xam ngeen mbaq sax loolu bu njëkk moom doon dàqee picc yi moo doon dàqee picc yi maanaam jamono nawet bu dugub ji ñoree léegi da nga koy def ni windeel ko ba mu kii rek nga kay nga sànni waaw kay mu ngoog dañ koy ràbb waaw kon yoo xam nga mbaq mu ngoog jeex na loolu mooy mbaq ñu ne léegi nañ ràbb loolu ñu tënk Ibrahima ceeña loxo ya dugal ko ci sànni ko ñu ne ko waaw kay yow na yaa am xalaat tet ñu daal di taxan matt ma taal ko weer aw semaine sànni Ibrahima ci min janiq boobu jël ko tënk ko ba mu dëgër mënta fi ñu ko mën a def dara la ilaha illallah ñu daal di koy dugal ci mbaquus bi windee ko ba windee ñu ne ko xir Ibrahima dugg ca biir miir boobu dugg ca biir safara buñ taal une semaine taxal na lañ ko weer pour ndax matu mu bëri la ilaha illallah gis nga ko mu ne bañ ko sànnee lu yàlla bind da ngaa yuuxu da ngaa jooy mu ne ba mu des nit ak jinne waaye lu yàlla bind rek da ngaa yuuxu ba nga yuuxoo looy wax yow yàlla Ibrahima sa xarit la mu ngi nee ñuy sànni ca safara sa te yow yàlla amuloo kenn ku lay jaamu ci kaw suuf ku dul Ibrahima waaw jox ñu ndigal ñun seen mbindeef ñu dimbale ko ndeysaan yàlla ne leen Ibrahima suma xarit la amul xarit ku dul man maa di yàlla Ibrahima amul yàlla ju dul man bu fekkee ne nag dafa xeetal ko ci yéen wala mu ñaan leen yéen waaw dimbale leen ko dinaa jox ndigal kum moo xam asamaan la moo xam malaayka la moo xam ku ci Ibrahima ñaan dimbal rek man dinaa la jox ndigal nga dimbale ko ndeysaan léegi nag bu fekkee ne yéen ñaanul kenn ci yéen waaye man la ñaan man la yaakaar man maa koy méngoo te man maa gën a xam ci moom génn leen suma digganteeg Ibrahima ba ñëwee ba windeel ba war a sànni malaaka mi yor ndox mi ñëw akbar kabira ne ko mu Ibrahim man la yàlla jox wàllu ndox boo bëggee safara sax ma def ko ndox léegi xëpp ko ndox ba mu nekk géej malaaka mi yor jaww ji ñëw ne ko Ibrahim ngelaw li maa ko yor ne ko waaw mu ne ko boo bëggee safara si ma naawal ko léegi mu naaw tasaale ko ci jaww ji Ibrahim ne leen la xaajata lii ilaykum aw ma ci yéen soxla gën leen suma diggante sama borom aw ma ci yéen soxla xasbi allah wa ni'mal wakil mu ne allahu doy na ma te doy na sëkk ma wéeru ci allahu loolu la Ibrahima wax mu ne allahu doy na ma ba ko allahu doyee nag
ñu sànni ko allahu ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman safara si Ibrahima yaakaaru kenn ku dul man gëmul kenn ku dul man waaye soppeekul sedd ndax Ibrahima bañ koy sànni ñu ne dafa wax baat yoo xam ne baatu tawxiid la dafa ne laa ilaha illa anta subhanak lakal hamdu wa lakal mulk laa sharika lak loolu wax yàlla ne ko yàlla yow rek di buur yow lañu war a sant yow yaa di buur yow kenn am sa nguur gi amul kenn koo ko bokkal yow rek la ndeysaan ñu sànni ko jibril gasandu ko kapte ko ne ko alaka xaaja ndax am nga loo war a wax wala loo war a ñaan mu ne ko amma ilayka fala mu ne ko bu fekkee daal ci yow la pour aajo ci yow mu ne ko am mu ne ko déedéet aw ma ci yow benn aajo jibril ne ko waaw kon ñaan sa borom mu xetal la boog Ibrahim ne ko hasbiya min su'ali ilmuhu bi haali mu ne ko man yàlla du ma ko ñaan de mu ne ko am mu ne ko yàlla ma gën a xam ne li ma nekkee wallahi ndeysaan bañ koy sànni safara sax boobu fukki at ak juróom-benn la am njàmbaar gi yëpp boobu fukki at ak juróom-benn la am ñu ne ñaar fukki at ak juróom-benn waaye gis nga bañ ko sànni ci safara si yàlla mbindeef bu mu xam yaa ngi ëf maanaam pour safara si fay ñi am ndox ñu ngi tuuf li pour safara sa fay ba mu des unku rek moo des unku moom day ëf safara si ngir mu gën a tàkk moo tax moo gën a doy waar moo tax yonent bi sallallahu unku fu nga gis na dee nee na ku rey unku ci benn dóorin am nga téeméer yu rafet maanaam fëgg ko benn xeer mu dee mu ne am nga téeméer boo ko reyee ci ñaari dóorin am nga juróom fukk noo ko dóor bi muy gën a bëree kon daa bëgg nga dóor ko dóor bu soor boo xam ne boo ko ne tëf mu mokk mu ne am nga téeméer yu rafet unku loolu la yonti wax salawaatullahi wa salaamu alayhi gis nga ko Moussa sax na ci safara sa juróom-ñaari Ibrahim lay wax dégg nga man dama min Moussa lool sax na fa juróom-ñaari at gisoo ko juróom-ñaari fan dégg nga semaine am na fa une semaine am na ñu ne sax na fa ñeent fukki fan wallaay ndeysaan waaye Moussa safara si nee na moom fan yim fa am mu ne maanaam fan yooyu amatu ci àdduna fan yu ko gën a neex waaw mu ne fan yim dugg si safara si maanaam yàlla lim ko fa defal ci xiwal ak xiwal gi ñu neexee mu ne moom mos a dund xiwal gu toll noonu ñee ñoom ñu ngay fecc yaakaar ne Moussa Ibrahima moom dee na léegi kay ñoom kenn jaaxaloon moom alhamdulilah safara sa di wàññeeku safara sa di wàññeeku ba ndeysaan mu yaakaar ne léegi fay na Namrus seen buur bu kàccor bi ñu yónni Ibrahima fekk Ibrahima ngi toog ci kaw photo yi ba benn photo yi mu toog ak Jibril ñu ne beneen malaaka la mu ngi sukkandiku nii di waxtaan ak moom Namrus ne waaw kii du Ibrahima mu ne ko waaw moom la de mu ne ko waaw mu ne ko Ibrahima mu ne ko mu ne ko yàlla ji nga xam ne moo sa yàlla ji nga xam ne moo dox sa digganteeg safara si ba safara lakku la ndax moom mën na laa def nga génn Ibrahima ne ko waaw mën na ko de ndeysaan mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko waaw Ibrahima kooku noonu nga toogal noonu ci biir noonu kan la mu ne kooku malaayka la yàlla moo ko yónni pour ma mu ñëw wéttali ma mu ne ko léegi waxal si yàlla ji mu génnee la Ibrahima ñaan yàlla ne cokos ci biir maanaam teen bi biñ ko dugaloo muy dox ci kaw ba jox ko loxo génn toog mu ne ko Ibrahima mu ne ko mu ne ko léegi de leen laa bëgg mu ne ko mu ne ko damaa bëgg a reyal gàtt yu bari sa yàlla ji pour jaamoo ko ndax xam naa sa yàlla ji moom yàlla la ndax daal kattan gi ma gis ak lii mu la musal nii xam naa ne yàlla la
léegi man dama bëgg a rendi 40 junne nag ak i gëléem ak i gàtt yëpp ma rey ko ngir jaamoo ko Ibrahima ne ko boo reyoon ay millions tamit moom dul nangul dara feek yaa ngi ci sa diine gi nga ne xanaa nga bàyyi ko te wéetal ko te boo ko bàyyee te wéetal ko jarul rey dara waxal laa ilaha illallah rek mu ne ko dëgg-dëgg nag moom tabaarakallaahu bëgg naa ko lool waaye nag suma nguur gi moom dëgg-dëgg moom mun ma ko bàyyi nag de mu ne ko kon de yàlla dool nangul ñu ne loolu terewul mu dem rey loolu yëpp maam Namruus rey ñeent fukki junne nag yooyu ak gëlëm yaag lépp may da ko jaamu yàlla Ibrahima ne ko boo reyoon ay millions yàlla du la baal te du nangu li nga def léegi dalay def yow nga bokk ci ñi nga xam ne sax dañoo perte waaye loolu perte gu rëy la mu ne ko il faut nga gëm yàlla léegi jaamu yàlla te nangu laa ilaha illallah xam nga Namruus moom day woote ne moom yàlla la ñoom seen buur bi day woote ne yàlla la waaye ba nga xamee ne ñoom amuñu lañu bëgg te ñu bëggoon nañu rey Moussa léegi nag ñuy xool yeneen i pexe yu mën a def ba rey Ibrahim maa ngi ne Moussa rek Ibrahim dégg nga yàlla yónni ay soldaar yu ñu tuddee yoo armée lañ de xam nga ci biir soldaar daa am ay commando am leen yooyu ñooy commando yi yooyu gàddu seen fetel yi war seen moto ya ñi seen oto ya ñi seen avion yi guerre yi yooyee dawal yëpp ñëw war a jàkkaarloo ak Namruus ak ay nitam allahu akbar kabira xëy boobu le xare allahu akbar yooyu ñëw rek commencé tirer tër bi mooy matt yi ñu la matt maanaam mu yow matt na gën a nii beneen yow matt fii matt seen dere ngeen faatu nit di dee rek yooyu kenn mënut a lim yooyu niñ bëri dugg ci nopp yeeg fu ne di matt rek ñuy dee rek seen général bi ne bàyyi leen man kenn maa war a rey buur bi Namruus daal di waaxu rek ñoo ne cofet ci nopp bi dugg léegi matu ko de nekk fa naan xoo rek Namruus yàlla da koo jeyoon ba moom da doon tëgg ay bopp wurus tey boo ñëwee yow day cof sa baat bi sampala bopp te da ngay dund mu woo ñim gën a wóolu tëgg bopp wurus bu rafet woo ñim gën a wóolu ne leen kaa leen ñu ne yéen ñaar ñi yéen a gën a gaaw léegi gaaw leen ngeen dagg sama bi cëppit rek ngeen samal ma bi ndax yoo bi sonal na ma trop def na nu ne yooyu mënta génn mënta dee pompe naa médecin yi xool nañ def nañ lu ne yooyu mënta génn mu ngay tiire rek daa am moom benn fetel bu mu yor boo xam ne fetel bi bu koy dóor coow li ngay dégg mais coow li du nekk bal buy dal waaye coow li tooke la loolu la ko yàlla arme boobu la ko yàlla jox mu nekk ci biir nopp bi di tiire rek léegi mu ne loolu xatal na ko nañ dagg bopp bi sam beneen ñu dagg bañ daggee roof beneen rek mu ne xalaas waaw kay yooyu bi ne gañe naa xare bi génn ànd mbooloo mi de dëm ñi bi wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa yàlla yoo la rey Namruus buur la boon boo xam ne li am ci doole kenn mënu la ko wax armée bi ni mu toll kenn mënu la ko wax ñoom ne bañal yàlla woon ko ne Ibrahima sax dafa rëy ci yow waaye yow laa yebal yoo moo tax bu leen xeeb yoo de yow jihaat na jihaat bu rëy ci lislaam gisoo ko waaye gis nga jargoñ bu ko xeeb de jihaat na jihaat bu rëy ci lislaam moo tax yooyee ngay xeeb ay soldat lañ ci biir soldat yàlla yi yàllaa leen téye nii rek def seen sa diggante yo baaraas waaye gis nga liñ sew bu ko yàlla yebaloon ci yow léegi mu faat la benn ay seconde rek mu faat la ak sëriyaay bii nga xam ne mag nga ko ay junni waaye gis nga bu la nee tël nga kaawo na yow ñëw rek ne parasu nopp bi nii rek léegi nga jóg fiip dootu am jàmm bu duggee sa nopp bi nii dootu am jàmm gis nga ko histoire boobu nag ndeysaan moom la yàlla di nettali nii xaalu ñu ne ko anta ma ndax yow faalta yaa def
haza li bi alihatina suñu yàlla ya Ibrahim qaala mu ne qaala Ibrahim ne bal li fi nekk faalawu def na ko kabiruhum seen ponkal mi haza bi fasaluhum laaj leen ko in kaanu yantiqun bu fekkee dañuy wax fa raja'u ñoom ñu dellu ila anfusihim jëm seen bopp ci xalaat fa qaalu ñu wax innakum naka yéen antum yéen awaalimun yéen waay tooñ ndax yéen xam ngeen ne yéen a jaamu loo xam ne mënta wax moo ñëw ne ñoo koy waxante ñoom seen biir fu ma nu kisu topp ñu njett ala ruusihim ci seen bopp ya ñu sigi ne Ibrahim loo teg sax laqad alimta waaw kay ñu ne ko yow laqad alimta dëgg-dëgg xam nga ma haulaay dir xërëm yi yantiquna ñuy mën a wax qaala Ibrahim ne leen kon yéen afa taabuduna mu ndax da ngeen di jaamu min dunillah ci kudul yàlla maa loo xam ne laa yanfa'ukum du leen jëriñ shay'an dara wala yadurrukum du leen mën a lor tamit ufin cam mbas lakum ñeel leen wali ma taabudun ala ngeen di jaamu min dunillah te du yàlla afala taqilun xanaa yéen amu leen xel qaalu ñu ne ko ñoom waa dëkk ba ñu ne ko xam ngeen kii xel bi nuñ koy def harriquhu lakk leen ko bu ngeen koy lakk wan suru na ngeen dimbandikoo aalatakum seen yàlla yi in kuntum fa'ilin bu fekkee yéen a ngi na ma def qul naa ñu ne ko yaa naaru yow safara si kuuni nekkal bardan di ak sedd wa salaaman ak jàmm ala Ibrahim ci Ibrahim mu ne bañ ko sànni safara ñu ne safara seddal guy mu ne bu fekkoon waxul ne sax wa salaaman kon sedd bi de rey Ibrahim bardan fekkoon da ko ne bardan noppi kon grâce fay ne waaye da ko ne bardan wa salaam mu ne ko nekkal sedd boo xam ne du rey sedd bu yem ala Ibrahim ci ma Ibrahim bu ko lakk wa araadu namoo nañ bii ci moom kaydoon ak pexe fa jaalnaahum ñu def leen axsariin ñu def ay perte wa najjaynaahu musal nañ ko wa luutan ak luut doomu mbokkam la woon Haaruna waaye dafa am Haaruna bu mag ak Haaruna bu ndaw Haaruna bu mag moo ko mayoon jabar Saarata waaye Haaruna bu ndaw mi mbokkam la Haaruna bu ndaw boobu nag moo jur ku ñuy wax luut tamit ab yonent la Ibrahima ba muy génn luut la àndal wa luutan ilal adilati fu ñu jëm ci suuf sa nga xam ne baarak naa ñoo barkeel fiyaa ci moom lil aalamiina ñeel mbindee fi suuf soosu mooy Cham la war a jëm waaye ànd naag luut ba mu demee ba dëkk bu ñuy wax Mutafika mu bàyyi fa luut daal di jàll moom luut ba mu demee ba màgg moom tamit yàlla yónni ko ci nit ñooñu ci waa Mutafika moom mu jàll Palestine moom Ibrahim wa wahab naa may nañ lawu ñeel Ibrahim Ishaqa doom ñu wax Ishaq wa Yaquba ak Yaqub naafilatan mu nekk ab di ak ndollat ñeel ko ndax moom doom la ñaanoon di Ishaq may naa ko Ishaq waaye may naa ko Yaqub wa kullan ku mu ci ñoom ñaar ñoon jaal naa def na ñun yàlla def naa leen saalihiina ñu de way baax mooy ñu def leen ay anbiya wa jaalnaahum ñu def leen a'immatan ñuy ay njiit yoo xam ne yahduuna ñu ngi gindi nit ñi bi amrinaa ci suñ diine ji wa awhaynaa ñu wax yu ilayhim jëm ci ñoom fi'lal xayraati jëfu mbaax wa iqaami solaa ak taxawal julli juróom wa itaa zaka ak joxe azaka wa kaanu nekkoon nañ aabidin di waa jaamu lanaa ñeel ñu wa luutan luut moom mu bàyyi woon Mutafika aataynaahu jox nañ ko nag xukman xam-xamu nubuwa ñu ne xukman atte wa ilman ak xam-xamu nubuwa wa najjaynaahu musal nañ ko minal qarya ci dëkk ba allati dëkk ba nga xam ne kaanat nekkoon nañ taamal di jëf alxabaay sa ngóor jigéen innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xawma saw in nit ñu bon fasiqina di ay kàccoor nit yonent Yàlla Luut ñoo fi indi góor jigéen mooy góor ak góor buy sëy ba mu law ci àdduna lu xaraam la gis nga ni ko alquran tuddee kaanat taamalul xabaa'is sobe lañ doon def loolu de ñun moo ñu te ñun suñu réew ñu taxaw publiquement wax ne góor jigéen dafa xaraam bëgguñ ko ñi muñ ko ndeysaan ñu looloo ñu te jëf ju xalaku jooju tubaab yi tiital nañ ñu ba léegi ñun ñi muñ ko wax ndax tubaab yi dañuy forcé ñu ne na góor jigéen dagal suñu réew
ndax nit ku nekk am nga sa àq am nga sa liberté léegi kon kenn ku nekk la la neex da nga ko war a def la ilaha illallah innahum kaanu qawma sawin fasiqin góor jigéen ku koy def ku bon nga ku halaku nga ku lay dimbale ci def nga ku bon nga ku halaku nga ku la cay dimbale wala ku la cay ñaax wala ku la ci mën a tere te bàyyi la ku bon nga ku halaku nga góor jigéen lu ci laale daa bon daa halaku waaye bur ne waad xal naahu ñu dugal ko moom Luut fii rahmatinaa ci suñu yërmande ñu musal ko innahu moom de mina saalihiina mu ngi bokk ci ñu baax ñi waaye wa fàttalikul nuuxan yonti yàlla nuux isnaada ba mu ñaanee yàlla rabbi laa tazar ala al ardi min al kaafirina dayyaaran innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara loolu la wax yonti yàlla noox moom moo gën a jàmbaare nekk na ci ay itam wooleen lu mat junni at yu manqué juróom fukk yoo xam ne yëpp mu ngi daawa di woote di jàngale rek di woote tet xam nga lu am ci waxu ñenn ñi ñu ne juróom benn jigéen juróom benn góor rek ñu ko wuyu junni at yu manqué juróom fukki at muy woote nit ñi pour mbaax juróom benn góor juróom benn jigéen te juróom benn jigéen ñi maam jabaru góor ñi lañ ñi ne déedéet ñeent fukk lañ woon ñeent fukki góor ñeent fukki jigéen waaye loolu sax bëri uddi ñeent fukki góor yu ànd ak seen soxna maam diiru juróom-ñeent téeméeri at ak juróom fukk nga koy woote loolu kese wuyu la loolu métti na dëggaay xoolal ñun boo ñu commencé woote sax maam benn at ñaari at rek kenn amul nga ne man kay moom mu ngi noonu kii juróom-ñeenti téeméeri at la woote ak juróom fukki at am juróom benn góor yu ànd ak seen soxna ya ndeysaan seet moo tax ba ko yàlla xamalee ne gis nga ñii duñ la gëm mu ne kon rabbi kon laa tasar alal ard yàlla bul bàyyi kenn ci suuf xalakal ñëpp ndax xam nga ñoom boo leen bàyyi ñoom kàccoor yi dañuy jurante kàccoor di gën a bëri kon yàlla xalakal ñëpp laa tasar alal ard min al kaafirina dayyaar innaka in tadarhum yudillu ibadak mu ne ko yàlla kàccoor boo ko fi bàyyi boo ko bàyyi dara sa jaam yi te wala yalidu illa fajiran kafara ku njur kàccoor lay doon nañ dee wa nuuhan isnaada min qablu ci lu njëkk Ibrahim ak Lut fastajabnaa ñu nangu lahu ñeel ko fa najaynaahu ñu musal ko wa ahlahu ak waa gaalam ga minal karbil azim ci njàqare gu mag googu wa nasarnaahu ñu dimbale ko minal qawmi alladina ci nit ñi nga xam ne kazzabu dañoo weddi bi ayatina suñu aaya innoom naka ñoom kaanu nekkoon nañ qawma saw in nit ñu bon fa agraqnaahum ñu labal leen ajmaina mboole seen wa fatalikul daawud yonti yàlla daawud wa suleyman ak yonti yàlla suleyman is yaxkumaani ba ñuy attee fil xarsi ca mbéy ma is nafashat maanaam ba foñee fii ci mbéy ma xanamul qawmi gàtt aw nit wa kunna nekkoon nañ shahidina di waay seede li hukmihim ñeel seen atte ba dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw ci Daawuda yonti yàlla Daawud bi ñëwee ci moom ñu ne ko kenn ki ne ko man de dama am tool béy ko ba mu set ba nga xam ne ñor rek moo des wallahi kii dugal toolam kii jël xaram yi nagam yi dugal ko sama biir tool bi xam naa ko moom appel la woon yaakaar naa gisoo ko waaw mu ne ba pël bi ñëwee dugal ko ci biir tool bi mu ne béykat bi ne pël bi yow moom dama la yóbbu ci buur bi ñëwalee buur mooy Daawud béykat bi ne man de damaa bay ba mu ñor pël bii ñëw dugal fi nagam yi yàqu ko léegi nag mu ngi nii fay ma dama bëgg nga àtte suñ diggante waaye daaw na loolu koy neex na àtte an sa gàtt ya pël bi mu ne ko gàtt yaa ngi ci kër gi mu ne ko jël nag yëpp nga jox ko léegi àtte bi loolu rek la léegi comme yow nag yoo ko yàqal léegi moom nag yi léegi yow dama ko jël tool ba nga matali ko yaa xam noo ko def
ñu génn dem bañ génnee ñu romb Souleymane boobu Souleymane fukki at ak benn la am xam nga Daawuda mooy baayam fukki at ak benn la am Souleymane ne leen waaw sama baay nu mu attee seen diggante yéen ñu ne ko borom mbay mi ne ko man de daane léegi na ma waaju jox kii nu tudd nag yi Souleymane ne man de bu fekkoon ne maa ne atte du ma attee noonu de ñu ne mu ne waaw kon dina atte neneen nu dul noonu ñu wax Daawud ne Souleymane kat nee na moom bu doo atte moom du atte nii de d'accordul ci sa atte bi Daawuda daal di woo Souleymane mu ñëw mu ne ko yow loo wax mu ne man ni nga atte d'accord ma ñu ne ko kon atteel yow boo doo atte yow kon nooy atte mu ne xam nga kon nu may def baay mu ne ko mu ne ko borom gàtt yi adfa'u al-ghanam li saahibil hars yantafi'u bi labaniha wa suufiha wa nasliha xam nga nu may def damay jël gàtt yi lépp luñ ci rattee ci soow wala luñ ci daggee ci kënt borom mbay mee ko moom moo koy lekk wala mu jaay di ko jëriñoo waaye jëmu gàtt yi moom gu ko de léegi nag borom nag yi dañ ko wax ne moom na dem ji tool bu toll ni toolu waa ji mu koy bay di ko bay ba tool bi yem fa ba ko gàtt yi di lekk na meloon toolo mel noonu bu tool ba yeggee foofu borom gàtt yi jël gàttam borom tool bi jël toolam mu ne ko bàyyi man bu nu atte ni lay atte bàjji ko sa atte bi mooy atte bàjji ko Ibrahima li nga atte noonu la nañ jël loolu bu ko defee mu jaajël atte ba ñu atte wa noonu léegi histoire boobu lay nettali ne fàttalikul Daawuda ak Souleymane ba ñuy yahkumaani fil harshi ba ñoom ñaar ñuy atte ci wàllu mbéy ba gàtt aw nit rëccee ci guddi dem yàqal benn nit mooy benn pël moo yàqal benn béykat wa kunnaa li hukmihim shaahidiin pël maanaam pël yi nañ ma baal rek waaw kay pël yàqal benn séeréer mu ngoog bu ne fa fahamnaaha ñu dégguloo Souleymane atte ba fa fahamnaaha ñu dégguloo Souleymane atte ba fa fahamnaaha ñu dégguloo ko atte ba ka lañ ko dégguloo Souleymane gis nga ko kullan ku mu ci ñoom ñaar Souleymane ak Daawud ataynaahu dukki lañ ko xukman xam-xamu yonanti wa ilman ak xam-xamu diine wa saxarnaa ñu tàggat maa Daawuda ànd ak yonti Yàlla Daawud aljibaal doj yi yu sabbix na ñuy sabbal ci moom wa tayra ak picc yi ñu koy sabbal yonti Yàlla Daawud xeer lu mu dëgër bu la laalee nga nooy nepp yàlla daf ko tàggatal comme yére ni mu nooyee te woon xeer yi dañ ko doon sabbal picc yi di ko sabbal te la xeer sabbal la koy xam picc yi la muy sabbal la koy xam wa saxarnaa maa Daawuda aljibaal yu sabbixna wa tayra te bu ñun wakkun naa nekkoon nañ faa'il leen di waay def loolu mooy tàggat googu ñun ñoo ko defoon de wa allamnaahu xamal nañ ko moom Daawuda sanaata labuusin nu ñuy liggéeyee mooy métier rabbu yére maam ba defar yére mu ne ñun yàlla xamal nañ ko mooy métier tailleur tey moo tax tailleur yi yonti Yàlla Daawud mooy seen mbir mooy seen patron ñoom ñëpp wa allamnaahu sanaata labuusin waaye boobu tailleur amul bu ñuy bës nii waaye boobu lu ñuy rabb la mbubu koŋ nuñ koy defaree yére boo war a sol nuñ koy defee mu rabb ko jaay ko di si dundee ñu ne loolu li ko sabab mooy yàlla dafa yónni ñaari malaaka ñu romb ko bañ ko rombee kenn ki ne waa ji ak a baax waaye moom leen rek moo ko yàq moom ci baytu maa rek lay lekkee mooy ci àllu jullit rek lay lekkee waaye kii bu fekkoon ne day lekk ci àllu ci ñaqam la illa ak a baax ndeysaan Daawuda dégg loolu mu ñaan yàlla ne ko yàlla jox ma métier moo xam ne damay liggéey di ci dund yàlla xamal ko nag tàggatal ko doj yi tàggatal ko weñ lu mu dëgër bu Ibrahima téye bu ko Daawud téye maam def ci lim ci bëgg a def ak nu mu ko bëgg a defee mu nekk métier am léegi mu mujj bàyyi baytu maal di liggéey di dundee moo tax liggéey dundee am na solo de
sanaata labusin lakum moo ñu xamal ko méccam téer lakum pour yéen loo teg li tuxsinakum wala li nuxsinakum li yuxsinakum yuxsinakum tuxsinakum waaye nu nag nu bokku ci mu ne wa allamnaahu sanaata labusin lakum maanaam xamal naa ko mu liggéey ay mbubu koŋ li yuxsinakum maanaam ngir mu sangel leen mooy ngir ngeen di ko sol ci yére yooyu maanaam bu mën a nekk nit bu fekkee yére la bu fekkee mbubu koŋ la li yuxsinakum maanaam ngir mu fegal leen jaaseeg xeej ak yooyu yëpp ba du leen dal waaye li nuxsinakum léegi ñun ñoo ko xamal sanaata labusin lakum li nuxsinakum lakum ngir ñun yàlla ñu fegal leen dégg nga min basikum ci seen jamonoy xare ak seen noon buñ leen dóor a jaasi du dugg fa hal antum shakirun mu ndax yéen sant ngeen yàlla waaw sant nañ yàlla de bu toon moom duñ sol yére wa tàggat naa li Suleymaan ñeel yoon ci yàlla Suleymaan ar-riiha ngelaw le de aasifatan mu di addi direeku moo tax ñu ne tubaab bi moo garaaw tubaab bi moo léegi avion ni mu gaawee wala seen missile yooyu ni mu gaawee ay ñoom dañoo del gannaaw ba léegi di xool Ibrahima xam nga Suleymaan lu ko yàlla joxoon ngelaw li moo gën a gaaw avion gën a gaaw ñoom luñ liggéey la ko yàlla joxoon maanaam moom bu bëggoon léegi yël nga la Amérique ngelaw lay bool ngelaw ne la cas san la Amérique léegi ci ay seconde moom lu muy def rek ngelaw li la ngelaw kaa yóbbu ma kii fii ngelaw defal nii ngelaw mabal lii ngelaw yëkkatil lii ngelaw tasaareel lii ñoom yegguñ foofu wa saxarna li Suleymaan riha aasifatan tajri ngelaw day daw bi amri ci ndigalam ila ar jëm suuf ala di suuf nga xam ne barak naa barke lañ fii ci moom mooy Shaam wa kunna nekkoon nañ aalimin di waaye xam bi kulli shay'in ci loolu yëpp yàlla mu ne xamoon naa loolu yëpp di waaye wa maa tàggat mina shayaatiin ci jinne ya man ña nga xam ne yaxuusuuna dañuy xuus lawu ñeel ko ci biir géej gi di génne Suleymaan mboole seen jinne yi shayaatiin yi maanaam dafa mel ni xale bu ndaw soo yeew jàpp ko mënoote ko not ko man ko noonu la mel ci ñoom ndeysaan tabaarakallaahu mu ne jinne yi Suleymaan rek la ñu xëyal kon daa mel ni surga boo jàpp bu xëy na la fan lay xëy mu ne acca demal ci géej gi nga nuur boo demee na nga indi wurus de nga dem nuur ci biir géej gi xuus ba fa wurus fu nekk nga tiqade ko indi ko wallaay kii mu ne ko demal fee am na ñuy mooy yàlla fa boo demee nga bombardé fële kii mu ne ko demal fee am na ñu def lii boo fa def nangam noonu leen di yónnee wa yaamaluuna amalan duuna zalik mooy ñu ngi def beneen jëf boo xam ne bokkut ak maa xuus ci géej gi ki wakkun naa nekkoon nañ xaawasen di waay wot lawum ñeeleem ba duñ yàqu Souleymane gis nga comme tey ni nga def nii di tant léegi di maam tant woo nit ñi pour ñu ñëw Souleymane moom du tant moom day wax jinne yi na fee feddal ak ay sées jinne yi ñoo def indi ay sées wurus ba mu fekk del li picc yi mu ne picc yi tant leen picc yi seen laaf yi picc yëpp ay ñëw seen laaf yi la ñuy sësante nii mu nekk tant bi ñu wër ko mu toog ñëw def conférence am waxtaan a pare dem na picc dem leen jinne ji leen yóbbu moom yàlla noonu la ko tàggatalee ñun ñoo fi nekk du ay mbaar fekkoon Souleymane amul mbaaru seng yi de amul ay baas de amul ay rido de déedéet picc yi ñooy ñëw ñooy baas kii bi ñooy baas bi ba mu rafet décoré ko picc yi seen bopp ñoo koy décoré décoration bi mooy ñoom ni ñu taxawee ak ni ñu wëree day rafet ñun mënuñ décoré de picc yi daqa décoré yonent yàlla Souleymane ndeysaan wa ya'maluuna amalu zalik gisoo ko wa fatalikul ayuba yonent yàlla ayub iz naadaa rabbahu ba muy ñaan boromam ne ko anni yàlla man daal massaniya durru son feeru métti na ndeysaan te wante yow arhamur rahimin ku yërëm yaa ko dàqa yërëm fastajabna
seytaane yàlla daf ko mayoon seytaane yàlla daf ko may moom da doon toog ci asamaan ci suuf fii asamaan la fa nekk yëpp comme ni muy xamee fii noonu la xamee la ci asamaan léegi mu gis malaayka asamaan yëpp ñu ngay sabbaal rek di ñaanal ayuba di ko ñaanal ndax ayuba mu baax gi mu baaxoon seytaan dem ci yàlla ne ko sa jaam ayuba de jaam bu mën a sant la waaye lenn rek moo tax mu mën a sant mooy xéwal gi nga ko jox yow da nga ko jox xéwal jox ko njaboot jox ko wér moo tax mu la jaam waaye bu boo ko joxatoon loolu du la jaamu yàlla na ko waxoo dëgg de mu ne ko xiir ma ci moom nga xool yàlla na ko loo bëgg ma xiir la ci moom mu ne ko xiir ma ci alalam yàlla na ko xiir naa ci alalam Souleymane ñëw yuuxu gaay mi ñëw seytaan dégg nga astaghfirullah yuuxu gaay yi ñëw bi gaay ñëw mooy leen lépp loo xam ne ayuba ko moom laa bëgg ñu taal ko léegi gaay yi dem ci magasin yi taal yëpp dem ci àll bi gàtt yam fa amoon ñu taal lépp mu soppeeku jëmm ñëw ci Ibrahima ngi julli mu ne ko Ibrahima man damaa dégg ne ndeysaan yàlla daal ak sa ala ji di ndeysaan waaw mu ne ko maa ngi sant yàlla bu baax yàlla ma ko joxoon moo ko jël kon ne julli mu dem mu ne yàlla léegi xiir ma ci moom ci war ay doom nga xool njabootam nga xool yàlla nga xiir naa la ci moom mu dem fekk njabootu ayuba ñu ngi seen kër wala nga ne tey dañu amoon tuuri famille ñëpp daje fa Iblis ñëw yëngal kër gi maabu seen kaw ñëpp dee mu soppeeku benn jëmmu comme jëmmu ka doon jàngal doomu ayuba yi seen muallim ba fekk ayuba dafa jëloon koo xam ne moo la jàngal mu soppeeku jëmmu kooku ñëw nag fii mu ngi xaañ fii muy nàcc mu dox ci kos-kosi kii gis ko ayuba gis ko ne ko yoolu xew mu ne ko ñun de ndeysaan kër ga sax de moo mabbu sa doom yëpp sax dee nañ xanaa man rek maa ci mucc nii ndeysaan ma bëgg na nga ñaanal ma yàlla ayuba nag naa suuti yee jàpp ko ndeysaan mu daal di jël loxoom ba teg ci ko bopp bi maanaam daal di jooy daal di yërëm waa ji daal di jël suuf teg ci kaw gaañoom bi moom mu jël loxo yi teg ci kaw boppam bi moom mu ne aka neexoon lam talid nii ummi aka neexoon suma yaay du ma jur waaye coono yi ma nekkee nii nag seytaane tëb bakku di rëng-rëngi nee na day yëg ci yàlla balaa yëg ci yàlla wax yu ayuba ne ko tuubal ayuba tuub yàlla jégal ko loolu yëpp maanaam jëmul loolu noonu mu wax loolu rek bakkaar la waaye loolu ci beneen buntu la bokk dafa am loo xam ne yow mën nga ko def mu nekk lu baax ci yow waaye nitu yàlla bu ko defee lu bon lay ne ci moom gisoo ko xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin léegi ndeysaan yàlla wax yu ko ba mu ko wax yow mu tuub seetaan ñëwaat ne ko waaw léegi xiir ma ci wér gu yaram nga xool yàlla xiir ko ci wér gu yaram mu ñëw rek ëf bakkan yi ëf ngelaw li dugg ko ayuba néew yi yaram bi commencé bënn di toj di xeeñ waa dëkk bi ne dañ ko génne ko dëkk bi sànni ko ca gannaaw dëkk bi mbaaral ko foofu jabaram yëpp xaritam yëpp ñëpp bàyyi ko ba mu des benn sëtu yonent yàlla Yusuf bu ñuy wax Rahma moom moo doon jabaram doom la woon ci Afrasim boo xam ne doom la ci yonent yàlla Yusuf ndeysaan mu nekk fa ba saxe di lekkante ba bëgg a dugg ci xol bi ak làmmiñ bi léegi nag mu doon wax ne anni massani dur yàlla man de caalituma waaye xol bii ma lay xalaatee ak làmmiñ bii ma lay tuddee bu ko sax yi lekkee li ma naqar rek mooy dootuma la mën a xalaat doo mën tudd loolu rek la waaye gërëm naa li nga def nag yàlla anni massani dur wante alhamdulilah yàlla ne ba mu waxee lii rek fastajabnaa lahu ñu nangu ñaanam ga
fa kashafna ñu wuññi ma bihi la nekkoon ci moom min durrin ci lor wa ataynaahu ñu joxaat ko ahlahu ay doomam wa mislahum ak yeneen i doom maam yu ànd ak ñoom yàlla ma def yàlla ne bu mu ñaanee ma nangul ko wéradi ga ma rocci ko sànni ko mu wér yaram bi ñëwaat mel na meloon doom ya faatu woon yàlla mu ne ma dekkal leen ñoom ñëpp alal ja ma indiwaat ko yëpp ba pare mayaat ko yeneen ñaar fukki doom ak lu teg ginnaaw ba nga xam ne wér na waaw mooy wa mislahum maahum chetttt rahmatam mu nekkam di yërmande min indina mu bàyyee ko ci ñun wa zikran waaye nekkam di ak waar lil abidina ñeel ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ngir ñu muñ ba ñu mu leen a fay kon boo jaamu yàlla ngay muñ mbiram yàlla du lu gaaw de Baay Cheikh moo doon wax ne radiyallahu anhu ndeysaan mu ne yàlla du saade mu ne yàlla xamul saad déedéet xam nga saade mooy nga ñëw nga bel ma lii léegi ma fay la léegi mu ne yàlla xamul loolu yàlla moom li mu xam mooy da ngay jëf rek mu téen mel ni ku yëgut ne def nga waaye du saade de ndeysaan gisoo ko mooy ne da ngay muñ di jaamu di muñ di def di muñ ba bés jot mu ne waaw sama waaju nag jot na ma seeti ko ay bu la seet see ay bu la seet see rek tabaarakallaahu sëriñ bi mu lay indaaleel man nga caa dund say sët dund si say sët setaat ba pare nag léegi mu des lim la boor a wax nag kon di loolu xam noo koy def sax man yàlla bu lay seet si noonu la kon nag boo ko def defar rek gisoo ko wa fàttalikul ismaila yonti yàlla ismail wa idrisa ak idris wa zalkifli ak zalkifli kullum min as-sabirin ñoom ñëpp ñu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ay muñkat lañ ismaila ak idris ak zalkifli nag dañ see wuute dafa am ñu wax ne yonenti la am ñu ne moom du yonenti waaye ku baax xoola baax la nag gisoo ko wa fàttalikul zannun borom jën wa mooy yonti yàlla yunus izahaba ba demee muxaadiban mu ne dafa mere daa mere ay nitam daa mere ay nitam wala ñu daa mere yàlla boog moom dafa ñaan yàlla pour wàcce yàlla wàccee mbugal yàlla dem ba koy wàccee gaa yi tuub yàlla wàccee yàlla bañ leen a mbugal léegi nag moom mu ne moom rusaat naa ñëwaat ci dëkk bi ndax comme ñaan na yàlla pour yàlla wàcce leen léegi moo ko dëñ na moom léegi mer na mu ngay dem kon nga yàlla mere gisoo ko ba mere di dem ba ci benn tefe mu du benn gaal war a jéggi ñu dem ba ci biir géej gi gaal yi commencé bëgg a suux ñu ne lii de saa wu amaan dañuy foog ne gan guy daw daal moo fi nekk nañ wantale ñu wantale mu dal si Yunus ñu ne ko saa waay yow la kaay mu ne déet mu ne hee kaay yow nga dee moo gën ñu dee ñu ko tibbal biir géej yàlla yebal benn jën mu ngan mu ñëw wann ko hop yàlla boo ko mere am nga problème mu ñëw wann ko bi mu ko wannee mu téye ko fa ñeen fukki fan ci biiru jën wi waaye tey Yunus tamit deewul de yàlla wax yi ko benn baat na ko wax ko boo ko waxee ma baal la mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin yàlla maa ngi lay jéggalu damaa juum de kon yàlla la tooñ moom dana jéem mere lu yàlla mere laa ilaha illa anta subhanaka inni yàlla damaa juum baal ma ba mu waxee lii leeru laa ilaha illallah bi jën bi mënatu ko attan jën bi sànni ko geq ko jën baa ngi ci digg géej ba waaye bi mu ko sànnee dafa gën ca tefes ba ndax doole laa ilaha illallah waaye boobu yaram baa ngi xaw a yàqu yàlla yónni naajo mu ñëw sax law ci saasi law ko ba sàmm ay awraam ndeysaan mu nekk fa ba yaram bi mën a delsi mën a jóg mën a taxaw yéen ay yéreem sol daal di génnaat moo tax baatu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin du fekk jafe-jafe ci nit du fekk ku nekk ci jafe-jafe di ko liggéey ginnaaw julli bu ne téeméeri yoon yàlla faj saajo
gannaaw julli bu ne téeméeri laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu zaalimiin du fekk jafe-jafe ci yow loo ko ñaan yàlla mu def ko gisoo ko yonent Yàlla Yuunus loolu la ñaanee yàlla boobu ismullahi al-azam la de ismullahi al-azam bu rëy la ismullahi al-azam bi la rëkk ca biiru jën wi atantu ismullahi al-azam bi mu dóor ko mu génn waaw boo dee azam yow boo dee azam rek mu nekk ismullahi al-azam waaye boo boodul azam nag mu nekk ismullahi al-asghar de mooy sa gëm-gëm mu nekk ku rëy sa gëm-gëm mu nekk lu tuuti loo teg wazanna muhaaliban fa zanna mu njortu ne alla naqdira alayhi alla naqdira amuñ kattan alayhi ci lañ bëggoon a def fa naada mu xoote fi zulumaati ci lëndëmu jën wa xam nga fi zulumaati maanaam géej gi rek lëndëm la mu dugaat ci biir géej ci biir jënu géej wa kon ka zulumaat la fi zulumaat lu mu wax lan la zikar an ci ne laa ilaha buur xamut illa anta ku dul yow yàlla subhanaka yaa sell inni man kuntu bokkoon naa min az-zalimin ci tooñkat yi ci dem gi ma dem te joxoo ma ndigal damaa xawoon a mer mais yàlla baal ma buur ne fastajabnaa ñu nangu lawu ñeel ko wa najjaynaahu ñu musal ko minal ghammi ca njàqare ga mooy ca biiru jën woowu ndax baat yi mu wax kon yow boo ko waxee foo jëm wa kazalika naka noonu nun ji la ñuy musalee al muminina ñu gëm yàlla wa fàttalikul Zakariya yonti yàlla Zakariya isnaada ba ñaanee rabbo borom rabbi yow sama borom laa tazarni bul ma bàyyi fardan ma aji wéet wa ante yow xayrul waarisiin yaa gën ci ñi doon ku amul doom boo koy zikar yàlla may la doom li mu doom ngay calculer di ko zikar loolu yàlla dina la may doom waaw wallahi bu dee nit la koo xam ne jàng nga bindal ko mu koy naan soxnaam di ko naan yàlla dina la may doom ca mbaaxam nga Zakariya daa ñaan yàlla jabaram dafa feebar la amoon benn feebar mënta xam doom mu ñaan yàlla ne ko yàlla laa tazarni fardan bul ma bàyyi man rek bu ma dee du ma am ku ma donn yàlla ne ko xaama jox la benn secret fastajabnaa lahu ñu nangul ko ñaanam nga wa wahabnaa lahu ñu may ko Yahya wa aslahnaa ñu faj lahu ñeel Zakariya zawjahu soxnaam sa ñoo faj soxnaam sa mun a am doom loolu mooy wa aslahnaa gisoo ko innahum ñoom yonenti yooyu kaanu nekkoon nañ yusaari'uuna daan njëkkalante fil xayraati ci def lu baax wa yad'uunanaa ñu ñuy woo raxaban ci xebem wa rahaban ak ci ragal wa kaanu nekkoon nañ xaashi'iina di waay toroxlu lanaa ñeel ñu wa fatalikul allati ndaw sa nga xam ne ahsanat daa ñoŋel farjaha peyam fa nafaxnaa ñu wol fiiha ci ndaw sa min ruuhinaa mu jaar ci suñu ruugi Jibril mu wol ko ci côté càmmoñ bi nii wa jaalnaaha ñu def ko wabnaha ak doom ja ayatan kawteef lil alamina ñeel nit ak jinne ak malaayka waaye ak béy ak xar ak lépp béy ak xar yi ñoo la gën a xam ne Mariama Isa kawteef la ñoo la gën a xam ne fuuf melentaan yi di dox nii ñoo la gën a xam ne Mariama ak Isa kawteef lañ ci àdduna bi lu yàlla bind xam na loolu wa jaalna ayatan lil alamin da nga foog ne alamin daa bàyyi dara Mariama la inna hadihi naka islam bi ummatukum mooy seen islam de mooy seen yoon de ummatun wahida benn xeet rek la mooy maanaam benn yoon rek la nag wa ana rabbukum maay seen borom fa'buduni jaamu leen ma loolu rek la ma fi nekk wa taqatta'u teqali leen amrahum seen mbir baynahum seen diggante ñoom yahud ak nasaraan ya kulun ku mu ci ñoom raaji'uuna waa dellu ilaa jëm ci ñun fa man ya'mal ku jëf na mina saalihaat ci lu baax wa huwa te fekk moom mu'min mu mbugam yàlla falaa kufraana kenn du weddi li saa yi ñeel jëfam jëm mooy dinañ ko fay na wa inna laka ñun nag kaatibuuna waaye bind lañ lahu ñeel ko képp koo xam ne def nga lu baax te fekk ba nga koy def
nga nekk jullit su boobaa ñun jëf jooju kenn du ko weddi den la ko fay wa xaraamun xaraam na ala qaryatin ci dëkk boo xam ne ahlak nañ ko annahum ñoom laa yarji'uuna ay annahum naka ñoom yarji'uuna xaraam na ci ñoom lambi zaid la annahum naka ñoom yarji'uuna ñun ni ñoom dinañ dellu si waat dëkk boo xam ne yàlla moo leen xalak ba pare ñu ne waa dëkk bi danañ dellu si waat mu ne loolu xaraam na wa xaraamun xaraam na ala qaryatin ci dëkk boo xam ne ahlak nañ ko li mu bëgg mooy waa dëkk ba annahum naka ñoom laa yarji'uuna ne ñoom dañuy dellu si waat laa bi doo ko firi de hatta iza futihat xanaa bañu ubbi Yaajuuja Yaajuuja wa Maajuuja ak Maajuuj moom lañ daa moom fële ca suur kafi ba te waxum ñoom daal min kulli hadabin moom yansiluuna dañuy wàcc min kulli hadabin ci bépp montagne waxtara ba jege na al waadul xaq di xalab dëgg te moo yamal qiyaam fa isa ci mbetteel fa isa hiya ci mbetteel ñoom rek absaaru ladina bëtu gaay nga xam ne kafaru dañoo weddi saaxisatun aji bu xeeku la maanaam bañ waxee ne waxtalabal waadul xaq ci yamal qiyaam bañ nettalee xisa bi rek ci mbetteel rek absaaru ladina kafaru saaxisa maam yéeféeri seen bët yaa ngi commencé xulleeku lu ñuy wax yaa way la naa toskare ñeel nañu de xad kunnaa nekkoon nañ fii xaflatin ci sàggante min haza ci bés bii balli fi nekk kunnaa nekkoon nañ waalimina di waay tooñ innakum naka yéen wa ma taabuduuna ak li ngeen di jaamu min dunillah te du yàlla xasabu jahannam loolu mooy mattam jahannam mooy tàkk-tàkk jahannam antum yéen waariduuna waarot ngeen laa ñeel ko law kaana bu nekkoon haulaayi yàlla yi ngeen waxoon haulaayi xërëm yi aalatan di yàlla maa wala duha kon duñ dugg safara wa kullun ku mu ci ñoom ña koy jaamoog ñañ doon jaamu xaaliduna waaye sax lañ fii ak safara ci law am nañ de fiiha ci safara zafirun ay yëkkat mooy ay onku waxum ñoom nag laa yasmauna duñ dégg de fiiha ñoom shay'an dara waa ku bar kabira waaw innakum wa ma ta'budu min dunillahi hasabu jahannam wa antum laha waaridun ñu ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci jàkka ji fekk fa ponkal Quraysh li wër kaaba gi boobu lu ma ñett téeméer ak juróom benn fukk moo wër kaaba gi ci ay yàlla ku ñuy wax Nadir ibnu Haris ñëw ci yonent bi di wax ak moom ci wàllu yàlla yooyu yonent bi wax ba net ko ci wax parce que xanaa xamuloo sax ne ko innakum wa maa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannam mu ne ko yéen sax li ngeen di jaamoo yéen ñëpp ay matt safara ngeen léegi ñoom ñu dem wax ko benn waay boo xam ne ci seen borom xam-xam yi la bokk ñu ko wax Ibnu Zibai mu ñëw mu ne man de bu fekkoon fekke naa ko dinaa xuloo yonent bi ñu woo ko mu ñëw mu ne ko yow yaa wax ne innakum wa maa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannam yéen du ne ko waaw mu ne ko kon de lii dugg safara moom dana bëri ndax yahudi ñoom nekkoon di jaamu Uzayr mu ne ko anka mu ne ko kon Uzayr safara la jëm ndax nasaar ñoom nekkoon di jaamu Iisaa yonent na teg mu ne ko ñoom safara lañ jëm Banu Mulij ñoom nekku ñoon di jaamu malaaka yi yonent na teg mu ne kon malaaka yi safara lañ jëm yonent ne ko de déet da ngaa juum bal hum ya'buduuna shaytaan mu ne ko ñoom ñi doon jaamu malaaka yi jaamu malaaka yi de seytaan lañ doon jaamu ak seen bakkan afara'ayta man ittaxaza ilaahahu hawaahu ñoom seen bakkan lañ doon jaamu waaye jaamuñ seytaane waaye yéen ñii nag yéen ñi ne jaamu xërëm kon yéen ñii ak li ngeen jaamu yëpp xërëm fële ngeen safara ngeen jëm léegi nag buur ne ko léegi nag buur lu lay wax mu ne ko antum lahaa waaridun law kaana haa'ulaa mu ne leen yow kon bu fekkoon ñi yàlla lañ koy kon xanaa yàlla kay du dugg safara boog waaye yéen da ngeen dugg safara yàlla yi danañ dugg safara fiihaa xaalidun lahum fiihaa zafirun wa hum fiihaa
laa yasmaun waaye buur na ko inna alladina ñooñ ngay wax noonu ne malaaka yeeg Isa ñooñu ngeen di wax ne sabaqat jiit na lawum ñeele minnaas ñun alhusna baatu laa ilaha illa allah ñoom dañoo waxoon laa ilaha illa allah pare moo tax comme wax nañ ko ñoom mootul leen a mbugal ulaayka ñooñ la gaay ñoom mubaaduuna lañ leen soril anha ca mbugalu safara lañ leen soril waaye soril ne woon safara soriwul kenn yéeg ngeen loolu boo firee ne ulaayka mubaaduuna ñun soril lañ anha ci safara kon nga weddi alquran ndax da nga weddi ne wa in minkum illa waariduha déggoo ko waaye kon ñoom soril leen safara waaye mbugalu safara lañ leen soril danañ dugg safara Ibrahima biñ nettali léegi dugg na safaram si safara boobu ndax safara lakk na ko déedéet danañ dugg safara waaye yàlla dina téye safara ba safara du leen lakk ñu jaar fa génn dem suñu yoon ñëpp a dugg safara waxoon naa ko keroog mu ngoog waaw kay ulaa'ika anhaa mub'aduun laa yasma'uuna duñu dégg xasiisahaa riir ba mooy baat ba waxum ñoom dañu nekk fii mashtahat ca la bëgg na ko anfusuhum seen bakkan ya xaaliduna waaye sax lañ ci aljanna laa yaxzunuhum du leen tiitloo alfazaul akbar tiitaange bu rëy ba te mooy yawmal qiyaam ba ñu war a jëm safara mu ne ñoom loolu duñ ci bokk képp ku wax laa ilaha illallah nee na bu ñuy mànge gaa yi di dem safara yow doo ci bokk baatu laa ilaha illallah mooy husna wa tatalaqaahum dina leen gatandu almalaayka malaayka yi ba ñuy génn ci bàmmeel malaayka yi bu fekkoon ne ci ko aduna da doon bëril di ngay wax laa ilaha illallah waaye nga fexe ba xam laa ilaha sa biir xol bi nee na ëllëg yawmal qiyaam malaayka yi booy génn ci bàmmeel malaayka yi ñoo lay gatandiku ñaan waa laa ilaha illallah na ngi daw leen ñu daw di leen akolaat di leen téye ànd ak ñoom fu ñu war a jëm ilal janna lu leen di wax naan haza tey de yawmukum mooy seen bés alladi bés ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuwaadun def na defal leen ko bés bi ñu leen doon wax ci àdduna de mooy bés bi ban bés la yawma bés boo xam ne natt wii dinañu leem asamaan ka tey yi sijil comme leemu sijil lil kitaab bi ñeel téere ba sijil ñu ne mooy turu malaaka bi nga xam ne mooy bind téere yi bi say téere jëf bu ko bindee pare leem ko dugal ci poosam dem ka tey yi sijil mu ne ëllëg yawmal qiyaam gis nga yow ni nga bindee pare leem téere bi dugal sa poos asamaan si noonu lañ koy leemee suuf si noonu lañ koy leemee doo fi gisati lil kitaab bi kama bada'naa comme niñ tàmbalee woon awwala xalqin ci njëlbéen bi nga xam ne dara neew fi woon moom rek ka fi ne woon noonee tamit lay demee ba bañ jëlee fi lépp moom rek mu ne fi nu'iiduhu noonu lañ koy delloo wa'dan mu nekkam di ab déel boo xam ne aay naa ci ñun di ab dëgg la de te innaa naka ñun kunnaa nekk nañ faa'iliina di def lépp loo xam ne ñun ñoo ko digle wala xal katabnaa bindoon nañ mooy farataaloon nañ fi zabuur ci zabuur waaye zabuur yóbbaale téere yëpp lépp loo xam ne ñu ne alu jinsiya la lépp loo xam ne téere la boo xam ne dafa bàyyeekoo ci ko asamaan rek léegi zabuur dafa la yóbbaale bi maanaam alkitaab ay alkutubul munazzala ñun ñoo farataaloon ci zabuur ak téere yu wàccoon min ba'di zikri ci gannaaw lawhul mahfuz ñu ne zikru boobu bi maanaam umul kitaab alladi indallah mooy lawhul mahfuz ñoo fa bindoon ne anal arda naka suufa aljanna waaw waxul suufa aljanna yarisuwa yaram dinaa ko donnaloo ibadiya salihun waaw suma jaam yu baax yi amun fii kulli salih mboolem ku baax ci nga bokk yàlla nee na ñun ñi baax buñ nangoo bon de nañ nangoo bokk ci ñu baax ñun ñi baax yàlla ñun la doonaloo suufu aljanna waaw keroog nga mu jox la téere yu bëri yari si waaye bari salim inna fi haza naka nekk na ci alquran ji la balaagan ak jotal pour ñu war a dugg aljanna li qawmin aabidin ñi nga xam ne fañ koy jaamu
wa ma arsalnaaka yónniwuma la yow Muhammad illa rahmatan ndare bo ak yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi wa ma arsalnaaka yónniwuma la yow borom xam-xam bii illa rahmatan lil aalamiina yërëmal nit ñi bul tëju tijjil di wax ak ñoom loo am dimbale leen waaw qul waxal ne innama xamal ne yuuxa def na wax yu ilayya ci man annama ilaahukum naka seen borom ilaahun buur la waahidun bay benn fahal antum mu ndax yéen muslimuuna waaye amatu ngeen d'accord ngeen loolam waaw d'accord nañ de waay ne leen man dañ may wax yu rek waaye yàlla borom la de boo xam ne kenn la de d'accord ngeen loolu ñu ne waaw fayin tawallaw bu fekkee ne day naa dëddu dañoo dëddu ci loolu foqul waxal ne azantuko man di jàngal naa leen rek ala sawa in cig mbaandu man daal la ma doon jàngal naa leen ko ci mooy yàlla rek moo fi ne wayn adri dir may xam aqaribun mu ndax jege na am baidun wala lu sori la maa tuaduna la del man nag mbugal gi may wax nii sax xaw ma ndax lu jege la xaw ma ndax lu sori la yàlla ma wax rek may wax innahu yàlla nag yaalamu dina mu xam aljahra li feeñ minal qawli ci wax wa yaalamu dina xam maa taktumun la ngay déyaaleeg sa waay yàlla mu ne li ngay wax ci penc mi xam naa ko la ngay woo kenn ci seen néeg yi rek ngeen toog waxtaan xam naa ko gis nga ko léeg-léeg nga am la bëgg a wax ngeen ko sa waay kaay ngeen gis ne ngeen munum yàlla mu ne loolee ngeen munum bañ mu gis ko xam naa ko wa ya'lamu ma taktumun wa in adri dir may xam la'allahu loolee ma leen xamal sax li ma leen jàngaloon man sax xaw ma amaana moom fitnatu muy fitna lakum ñeel leen wa mataaun léegi nag ñu ne foofu dafa maam li na tali mooy wa hada maam li ngeen am ci àdduna nii mataaun yóbbal la boo xam ne ilaahi rek la ba seen dig jeex xul waxal ne rabbi yow suma borom uxkum na nga atte suma diggante ak ñi may weddi bil xaqi ci dëgg wa rabbuna sunu borom arrahman mooy xewalal ki ko neex almustaan mooy ka ñu dimbandikoo ala ma tasifun ca kàcc ya nga xam ne yéen a ngi koy melal ci ne yàlla am na doom yàlla na yàlla dimbale ñu yàlla na yàlla dimbale ñu yàlla na yàlla dimbale ñu bi xaqil quran jaay sayyidina muhammad salawatullahi alayhi allahumma salli ala sayyidina muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin